jërëjëfati sëriñ Béthio soxna Aïda Saliou dëgg jëmmi sëriñ Béthio ji yàlla na fi yàgg lool te wér yàlla na ko ànd ak yaari wuntam yi soxna Batoor Saliou ak soxna Adja Saliou asalaamualeykum mbokku taalibe yi cantaakon yi yeesal gi noo ngi leen di nuyu kenn ku nekk fu mu mën a ne ngi yëkkati kàddu yi mu doon ak leeral waaye tontu ci bokk yi nga xam ne ñu ngi woote di laaj nan la soxna Aïda soxna su tedd si fas yéene organiser bisub 17 avril bii ñuy séentu tey ñaan sëriñ Saliou yóbbuñu ci jàmm ak salaam soxna su tedd si mu ngi yëgle ne moom day wootewul ab daje ci bisu 17 avril bi du ci kër boppam gi fii ci Madinatu Salaam du ci benn ci kër yi mu am boo xam ne woote na fa ab dajaloo te it mu ngi sàkku kenn bañ a faa ñëw di fa toog di ko yaakaaru gis ab coono lay doon boo xam ne bëggu leen koo teg ndax su boobaa it du tax ngeen mën koo gis la waral loola nag du dara lu dul mucc gi ñu sëriñ bi defal ñu di ko sàmm ndax nit kat la nga mënta defal sa bopp te boo ko amee bu yàqoo mënoo koo defal sa bopp bu ñu la ko defaralee jox la ko nag mën nga koo sàmm mu ne kon loolu jublu bi ak sàmm rekk la waaye bu jamono gënee yëwénee incha allahu gis ko dana mën a jàppandi loolu moo tax kat bâcheluwul fenn dajalewul mbooloo fenn du ci genn këram képp koo xam ne it aju nga ci moom foo mën a féete biir réew mi ak bitim réew santu la ngay dajale mbooloo mi ndax mbooloo mi kat buñ ko dajalee ku wér mën naa dikk ku wéri di mën naa dikk te même su fekkente ni ñi yor nguur gi wax nañu ne woyefal nañ yenn ci ni ñuy doon xeexe jàngoro ji terewul docteur yi nga xam ne ñoo koy saytu wax nañ ne jàngoro ji jógu fi te mu ngi dox te kat sëriñ Saliou daa bokk ci ndigal yi mu jox sëñ Béthio noonu na ko dee leen fonk kàddu docteur ndéem docteur yi wax nañ loolu nag nanu sàmmoonte ak loolu nanu wéyle di takk ay masque nanu wéyle di jëfandikoo gel antiseptique nanu wéyle di daw ab dajaloo nee na kat loolu moo tax moom ni mu bëggee mooy nanu def ay bernde gannaaw bu nu jëlee sunuy xéewal dem ca sunuy kër kenn ku nekk ca sag njaboot nga togg fa say bernde nee na bernde ya na nga fexe ba say dëkkandoo am ca nee na loolee nag ñu dolli ci njàngum alxuraanul karim ak xasiida yi sëñ Tuubaa yi te alxuraan jàkk xasiida ya ñu def ko àddiyee sëriñ Béthio mi nga xam ne cant gi moom moo ko moom di ko joyal sangam bi sëriñ Saliou kon nee na nañu def ni mu ko waxee moom day nee na aju gi ngeen aju ci moom xam na ne fu ngeen dégg lu mu joxoñ nam ko bëggee ngeen koy defee kon nag wóolu na ne kàddoom yii noonu yi ngeen koy defee nee na na ngeen ñaanal Sénégal na ngeen ñaanal àddina sépp tawat jii jóge fi mbas mi jóge fi ñi feebar ci mbas mi ñu ñaanal leen sama borom teggi ko te mu bañ a am benn jeexital ñi ko amul it sunu borom dolli seenu mucc ba bu ñu ko am daje boobu yi muy bañ nag feneen fu dul fii nee na bu ñu ko defee ku wéree di dugg fa yàlla tere mën na ko faa bàyyi bu ëllëgee nu nit bu ñuy dajale bu ñuy dajaloo kookee jëlal ko ca daje bu njëkk ba indiwaat ko ci sunu biir looloo tax bi mu ko teree fii ci ay këram mu tere ko ci képp kuy mbooloo moo xam ne moom la sëñ Béthio booleel kon loolu la waxoon ni nañ fexe ngeen jot ko
noonu la tërale nañu jàng alxuraanul karim nañu jàng xasida yi sëñ Tuubaa yi nañ ko booleeg bernde yi te bernde yi nañu fexe dëkkandoo yi am ci bis bu ñu demee ba jamono gën a yéwén loolu yi lépp mën nañ koo defaat nan ko bëggee waaye nu ànd nangu dogalub yàlla bi xam ne fii nu toll tembe lii la yàlla dogal te daa bokk ci ponk jullit nag al imaanu bil xadar mooy nga gëm te wóolu te nangu li yàlla dogal nee na mu ngi ñaan jàmm ci Sénégal mu ngi koy ñaan ci askanu Sénégal nee na mu ngi koy ñaan ci àddina bi yépp te mu ngi sàkku jàmm jooju ci barkeb Sëriñ Tubaa ñu sax ci bañati ci jóg faw ci barkeb Sëriñ Saaliwu asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh